Alham Production. Dobe Pro. Do you down, ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. yee téléspectateurs yi mi ngi baax gis ngeen gars yi li ñu may fii ci kaw seet lu tàng jër mi ko door mënta yomb ça devient aussi toujours compliqué parce que day gën a metti sélectionné meilleurs yi gars yi dama deuxième prime comme mënta yomb day gën a metti saa su ne rek alors am na ñu daw nag mais noonu lay demee saa su ne parce que compétition boo gis rek am na ay jàmbaar mais am na ñuy xoox ay ca doo ko système rem mu bàyyi la nga dox sa waay voilà ñuy dem di lawal aussi concours bi rek yéen a ma gën a xam micro d'or fii ci biir Alxam voilà léegi dañuy indi fii benn gain boo xam ne moom ki moo waroon dajeel dafa daw Arafat Medmo da ngay dugg nga def sa freestyle comme que Arafat ñëwul. ah si. essaye. Medmo PML du changer. crac crac. peng peng. yeah. ok. ra. may seen pro boy si mic. bridge la. yeah. ok. may seen pro boy si mic. dafa gën a tàng campénal jàpp rappeur yi di leen time. every time di leen mettital am ñu fi doon coow doon mujjee tëddi du ma yegg ak ñoom ak sëri maay def lu tàng ku ñu mën a jëri foog sa gang foog yenn rappeurs yi essaye yeah right di yëgoo di déggoo man ak sama héros yow li fi def égal zéro wàññe sa bopp yaaro mu ndey pédo fil nga li may teg si bit bi amu tegg tànk pare dooni kick bi yéena may soote tegaguma cit bi men moo ci biir yal sa gang di si biti sukki seen laafi ngeen gas rek ma sut bi loo fi teg ñu teggi sekku ñu fes si fes sara bu dee bi ey pepp ngeen si sàkku ceeb bi lu mu metti metti maay jëli comme bi yàgg leen nokkaat ci bit bi kaay tegal ma luy dil bi gis na nga taay maay dil bi c'est le même moo ki feela musique wax ñoom merci beaucoup Bayet voilà nice na cool na affaire yi moom mi ngi doop nii. Alors très chers téléspectateurs gis ngeen li nga xamante ni moom mooy premier prime bi donc ça a été vraiment alors balaa ma ci wax dara rek damay jox ñi nga xamante ni moom mooy les membres du jury ñu wax seen xalaat ci xale yi fi jaar ce sont des rappeurs vraiment qui sont hyper talentueux alors ñu jox jury gi rek ñu daal jox seen xalaat. yee sama gars yi ñu ngi leen di charaat di leen bégg bu wér di am mbégte goo xamante ni fi mu toll nii moom foofu nattu weesu na ko parce que affaire bi hip hop la rap la gars yi ñëw noonu wane nañu talent wane nañu skill wane nañu style xam nga comme ni ngeen koy gisee si li nga xamante ni moom mooy image yi note yi nag seere na trop parce que pour nga noter gars yi nii c'est tout à fait compliqué parce que gars yi li ñuy teg ak par rapport ak bit yi leen di jox ak yooyu noonu action yu nice lañ ci gis action yu rafet di wax que ni compétition bi dafay wéy di dox xam nga après li nga xamante ni moom mooy jëm si wàllum délibération bi tam daa leen jox information yooyu noonu damay jox sama yeneen gars yi ñoom ku nekk am kàddu yoo xamante ni moom ngay sànni hip hop for life nigga. Yeah, you guys boy Lou, Chemo Carré Flow, membre du jury. Genre, on a eu une compétition très très chaud. Gars, ils ont donné le meilleur, le maximum de et tout. Te xam naa ne aussi tamit c'est juste une première et tout. Mënoon na gën a high si sama gis-gis quoi. Mais gars yi ay guerrier lañ jéngu nañ ñëw nañ joxe nañ lépp et tout. Et je crois que la suite va être plus chaud quoi inchallah. Yeah, salaamaaleykum Ibab Galsen, salaamaaleykum Dargé, salaamaaleykum worldwide. Di nuyu bépp téléspectateur bu ñuy seetaan à travers la télévision Alham, la chaîne Alham. Donc waaw, je pense que gars yi jot nañu wax lépp aussi li ñu bëgg leeral rek mooy on a eu quand même à montrer à expliquer aux MCs qui jouait ici expliquer na leen carrément ni leen freestyle impro ak rhymes donc expliquer leen ñoom ñëpp li nga xamante ne ku si nekk li nga waroon xam nga ko comme ça affaire yi dañuy bañ après mu bañ a am problème quoi li si des nag je pense que noté nañu aussi ñoom vote public bi je pense que daf si important aussi donc na gars yi dem massivement dem voter ku nekk sa artiste quoi voilà. Voilà donc merci beaucoup membre jury bi je pense que li wax c'est très intéressant compétition bi jeexagul parce que tamit ñoom noté nañu mais dañuy daal di poursuivre ba tey ñi nga xamante ne ñoom mooy seen artistes yéen téléspectateurs ak fans club bi dem leen ci seen chaîne Alham TV di ngeen fa mën a daal di jot seen ay artistes voté leen parce que tamit ça joue seen vote ak li nga xamante ni moom la waa membre bi noté loolu mooy tax seen artiste mën a gagné alors premier prime bi rek damay bàyyi sister Maria mu daal di wax rek daal di tàggatoo ak yéen mu ñëwaat ak yéen léegi. Je pense que gars yi wax nañ lépp waaw comme téléspectateurs yi ni leen ko waxee ku ci nekk demal ci page YouTube Alham
nga votel sa artiste yéen a ma gën a xam ñu jàppante waat fii ba beneen yoon incha allahu rabbi merci beaucoup. Oui, effectivement, Sister Mariam, on vous donne rendez-vous demain, Inch'Allah, ci beneen compétition bataille micro parce que 100% hip-hop là et 100% mbalax demain dañ koy am en live sur Alkham TV, la télé du Nord. Très chers téléspectateurs, ça a été un grand plaisir vraiment de passer cette première prime de Micro d'Or et on vous donne rendez-vous pour la prochaine prime boo xamante ni day gën a show. Très chers téléspectateurs, restez abonnés et restez connectés sur Alkham TV. Bye bye, à bientôt, Inch'Allah.